face you fait avant moi gagne da fa face bo xamné bi malé na do malé na deux face bi mu do ñepp bëgg face bi mo né mo face du ko jari parce que man la ko bis de ma dog mu fait bo ngi fièvre nek France ki hôpital bi mu wo ci hôtel bi mu wo ma dañ ma ma ngi ni ci hôtel sangam bi waay diou de mi ngi fi tok té néna malen la bëgg néna ko nak duma ko jaay malen ndax malen yow la ko may malen bobu yaakaar na né mom moy sama premier face pour ce pas malen da biñ ci tégué quelque temps mu gañu ma am face yi ñu jaay face yi ñu jaay face yi mu ma jënd malen jënd face bu naan ngalam jënd bel fi jënd sante yàlla jënd Marène Diagne bi ma jëndee fas yooyu maanaam du ma fàtte loolu mukk Papalo ndax bu ma aw ma fu ma leen def Papalo dama indi leen sama tool yóbbu fas yi ci toolu Papalo fala yor fas yi ba bi may am sama toolu bopp ma fa yóbbu sama fas ni ma duggee ci course it dafay anecdote boo xam ne bii dafa rare maanaam course Thiès bii nga xam ne bii ñu ko tuddee Ndiaw Moko du Diop man Ndiaw Moko du Diop du jàmbur ci man Ndiaw Moko du Diop sama maanaam sama ñoom papa ñoo ko jox sagalu njàmb xëy na loolu ñu bari xamuñu ko waaw Ndiaw Moko du Diop sama cousin wu ñoom papa la cousin germain rek boo ci la ko koy firndeel sax mooy sama ñoom papa seen fas yi bi ñuy daw kër Ndiaw Moko du la ñu nekkoon à Thiès ndax boobu ñoom it amuñu juri anecdote bi may raconté mooy maanaam sama fas moo njëkk a raw ci hippodrome Ndiaw Moko du Diop bu Thiès bo biñ ko ubbee ngalam xam nga 2 ans la ñu njëkk a daw ngalaw moo fa njëkk a raw kon mën naa ne fas wi njëkk a raw ci hippodrome boobu man mii maa ko moom muy ngalaw li nga xam ne lii moom mooy man li ma yitteel ci fas du raw course bi mais production élevage amélioration race chevalier lan mooy amélioration race chevalier maanaam ñu bari tey jii bu ñu ndax bu njëkk ba dañ daan dawal ay fasu local dawal 2100 ñoo doon fas yi nga xam ne ñoo ci gën a turé man tey jii sama tool Cotonou bi 31-32e la tey 31-32e maanaam processus la ndax boo jëlee pur sang nga boole ko ak fasu local da ngay am 2100 2100 bi boo ko boolee pur sang da ngay am 3/4 de sang 3/4 de sang bi boo ko boolee ak pur sang da ngay am 7/8 de sang 7/8 de sang bi boo ko boolee ak pur sang da ngay am 15/16 15/16 nga boole ko ak pur sang nga am 31/32 nga boole 31/32 ak pur sang nga am 63/64 mais là dèjà on est dans la race pure xoolal cheminement bi ngay am rek bala ngay àgg ci pur sang studbook sénégal studbook sénégal loolu man mooy sama passion ci fas Cotonou la nit ñi xam tey waaye Malène 2 ay performance ñëpp xam nañ ko Petit Baw it te ñoom ñëpp jëluma judduwuñu rek ma joxe ko dañoo judd yor leen defar leen tàggat leen raw ci rawati ci rawati ci soo ko joxe Petit Baw yaakaar naa bi ma koy joxe boobu am naa ci lu bon bon fukki premier Cotonou mii bi ma koy joxe lu bon bon am naa ci juróom-ñaari premier waaw lu bon bon nag laa wax mais lu bari nit ñi dañ koy fàtte Petit
ñetti madam amna ñetti madam yo xamné mom bi amna Raissa Raissa moy taw belfi parce que beti belfi moy yaay Raissa Sahif Diam la ko jaay professeur Raissa mom xeyna Samba Tadiaye na fasu 20 millions waye ci génération bu Raissa bobu 20 millions la ko jaay Sahif Diam Raissa am rak bo xamné bi mi ngi tudon bourse malheureusement dafa am accident jaay ko Sahif Diam 20 millions Cotonou 2000 mago Cotonou 2 Sahif Diam la ko jaay fekk dafa raw ak dimanche bi muy mujjé raw caisse def performance 1 minute 34 ou 35 bobu manam sama ben xarit bu ñaan gassal aja la ko joxon moko préparer yu bëggu mu def performance bu Sahif Diam jëndat façon moy mako ko defé 100 millions bu baax ñoko jënd voilà